الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مشاهدنا الكرام والمشاهدات، المستمعون والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sang yu baax yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wi ak tafsirul Qur'an bi, di jiital ci nuyoo beeg ndokkeel yi kilifa yi ñu bokkal jotaay bi yépp di leen ziyaara. di ci jiital imam Souleymane Cissé di ko ndokkeel ci alxuraan yu neex yooyu mu ñu doon ubbeele suñu tafsir. yal na lépp di yiw yàlla boole nu ko. sang yi ñu ngi nuyu mboolem képp ku ñuy déglu, moo xam ñu ñuy dégg ci rajo bi wala ñi ñuy seetaan ci xarale yi wala ñi ñuy déglu ci groupe bi WhatsApp yu wuute yi, foofu waaye manti nekk di ñu déglu biir réew meeg biti réew, ñi jegeeg ñi sori, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen jox seeni wàccuwaay, di ñaan yal nañu yàlla boole yiw wi. di ndokkeel bu baaxit imaam Assane Kane moom it tabarakallah ci naafila yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy jàllale. ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax di ko sant di ko ñaanal tawfeex gi yàlla nañu ko yàlla boole. mu mel ni sang yu baax yi ñu ngi ba léegi ci sooratu mulk, war a commencé tey ci aaya juróom-ñaar nga xam ne suñu borom bu màgg bi mi ngi ciy wax ba léegi ak ñi nga xam ne ñooy nooni lislaam, mbugalam safara mim leen di prépareel ak duggin ba naka lay mel. ndax jàngoon nañu démb mu waxoon ne walilazina kafaru bi rabbihim adabu jahannama wa bisal masir. ñooñu nag lay wax buñ leen di dugal safara nu yëf yi di mel. mu ne iza ulqu, ndem sànneef na leen, boo xamee ne sànni nañu leen fiihaa ca safara, ñoom yéeféer yi buñ leen dugal safara, yàlla ne boo xamee ne sànni nañu leen ca safara nag, sami'u ñu dégg lahaa ñeel safara sa shahiqan muy aji xiiru. nga dégg safara si muy xiiru. waaw noonu xaj bu ñu yeew def, xaj bu ñu yeew mu bëgg jot dara ngir matt ko, noonu muy xiiroo nag di xëcc pour jëm si ci moom. nga gis safara mooy muy xiiru ngir yàkkamti nit ñi koy jox, nii sànni ci biiram ni mu ko yàkkamti gi mu ko yàkkamti tax safara si di xiiru. allahu akbar. yal nañu ci yàlla musal, yal nañu ci yàlla musal, yal nañu ci jàng rek ak dégg doy. shahiqan muy xiiru, wahiya te moom safara sa tafuuru ma ngay jër-jëri, ànd ak xiiram googu terul ma ngay jër-jëri nag di tàkk nag. mu ne takkaadu
xaw tuuti rek te mayisu muy xotteeku moom safara sa minal xay si ngir mer waaw xaw tuuti rek muy xotteeku ngir mer ndax yàkkamtee jot ci ñi nga xam ne ñoo war a dugg si ci biiram Allahu akbar su boobaa jahannama da ngay gis ne koñam bu ne danañ koy yeew juróom-ñaar fukki junni seen moom safara si jahannama koñ bu ne danañ fa takk juróom-ñaar fukki junni seen bu ci nekk benn seen bu ne juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy téye pour rek dalloo ko pour mu am ak dal waaye da ngay gis bu ne bërit gaa ñi seet leen loolu koñ bu ne juróom-ñaar fukki junni seen ci koñam yëpp nag benn seen bu ne juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy téye yàlla bari kàttan waaye bu ne bëxër ñett malaaka yi dañ naan dar bala ñu koy téye dañ naan dar ba xëccaat ko mu delluwaat nga gis ko nag tarmi bi sararin kal qasri ka annahu jibalatu suf mi sànni nag ñormente yi nag faj ak lammi ñi tàkk-tàkkal yi nag allahu akbar jaamu yàlla war nañu de jaamu yàlla war nañu de ñun nag bii di tàkk ci àddina nii rek nga xam ne yaa koy jël toxal ko fii bu la neexee nga toxalaat ko fi nga ko tegoon yóbbu ko fële benn ñormente ci boobu bu ndaw bu la laale rek sa àddina tukki la laale rek sa àddina witte xoog tëbëg lu ne nga dugg ca gannaaw loolu nekk mocc bu ne nga mocc ko fa garab gu ne ñu diw ko ca waaw lu ne ñu def ko ca suma ak jële nag moo tax mu ne takkaadu xaw tuuti rek tam ma yi su muy xotteeku minal xay si ngir mer kullama ulxiya noonu la saa boo xamee ne sànni nañ fa kullama ulxiya saa yu ñuy sànnee fii haa ca safara sa fawjun mbooloo fawjun ak maas saalahum daal di leen laaj xasanatuha aji wattoom ja mooy kii garde safara Malik saa yu ñu indee mbooloo ngir dugal leen safara gardien bi da leen laaj na leen waaw yéen alam yaatikum nasir yéen bi ngeen nekkee fii ci àddina alam yaatikum xanaa dikkeewu leen woon nasirun ab yonente xanaa yéen bokku leen woon ci ñaam yonente ñu tontu qaalu ñu ne balaa axa kay wallaay xat jaa ana dikkaloon nañu nasirun aji waar te mooy ab yonente waaye ba mu ñëwee fa kazzabnaa nu daal di weddi waaw fa kazzabnaa nu weddi ñu weddi ko waqul naa ñu wax ne maa nazala allahu yàlla wàcceewut min shay'in dara ay wax rek ñu koy yàgg nañoo yónni ci ab yonente waaye su ñëwee rek ñu weddi ko na ko ñoo yàgg ñu ne yam yàlla wàcceewut ci yow tus da ngay sóob rek ay wax rek danañ ko fenloo danañ ko dofloo ñoon ko def jabarkat lu ne danañ ko def ngir weddi rek li muy wax su ko defee mu naan ñu in antum déedi yéen illa fi dalalin lu dul da ngeen nekk ci ak réer rek kabirun ngay aji mag ñooy wax di ñoom ñooy nettali de ñooy nettalil Malik mbir mi ni mu demee woon waaw ñun yónni woon nañ ci ñun aji waare waaye gëmuñu ko woon faale wuñ ko woon ne ko yàlla wàcce wut yow tus mu ne dee wallaay man kay yàlla yónni na ma may yónnente yéen a rëy rek da ngeen rëy rek wa qaalu nu naan law kunna bu ñu nekkoon nasma'u di dégg aw naxil wala ñuy xelu ñooy wax ñoom de maa kunna kon duñ bokk tey min ashaabi sahir yi ci borom safara sii di aji lakke maanaam ci waa safara sii di aji lakke ñoom ñooy rëccu ñoo naan ñun kay wax dëgg yónni woon nañ ci ñun ab yonente waaye rëy rek ñu jàpp waaw ay waaye bu ñu nekkoon di dégg lam ñu doon wax wala ñu amoon xel woon comme gaa yi ko toppoon
kon day tey jii duñ bokk ci waa safara yi waa safara waaye déggunu woon nanguwuñu woon a am xel ñun leen kon nag faatarafu ne ñu daal di nangu nag bi zanbihim ci seen bàkkaar léegi ñoom nangu nañu ne ñoom ñoo def bàkkaar nangu dañu dugal gii ñu leen di dugal safara seen mbir la ñoom ñoo ko def seenu sàgganteef la moo tax mu ne faatarafu ñu nangu bi zanbihim ci seen bàkkaar ya nangu nañ ko léegi dugg rek waaw ku rek pexe amul fasuxan ñu daal di alaku ci sabab soosu moo tax nu alaku nag waaw ba boole leen di ashaabi saxiir yi ci ñooñ saxiir ñooñ safara saxiir safara si lakke xam nga yàgg naa la wax fii ne la yàlla ni muy tëralee mbiram ci alquran mooy bu la nettali leen tuuti mbugal ak ñuy mbugal da cay gaaw génnaat nettali la jullit ñi teraanga bañ am yawmal xiyaam waaw pour nga xam ne yàlla du mbugal rekk la am yàlla yiw rekk la am amul leneen lu fa dal nit rek nit a ko yóbbee boppam leneen lu fa dal nit nit a ko yóbbee boppam moo tax bu ñu indilee ñu sàggan ñi bu ëllëgee naka lañ leen di def ba pare rek day gaawantu indiwaat ñi farlu woon naka lañ leen di defal bu ko defee nga mën a dëggaat sa tànk fi nga nekk gën a góorgóorlu moo tax mu ne innal lazina naka gaa yi nga xam ne nag ñoom yaxsawna dañuy ragal rabbahum seen borom bil xaybi ci lu faddu ci kump ñoom gisuñu yàlla waaye dañ ko ragal ba am na loo xamante ne rus nañu koo jëf mukk seen borom di ci teg bët te lépp loore nag sañu ma koo def yàlla di ci teg bët su yeboo nga bakko ndax yàllaa ngi fépp te mu ngi gis lépp moo tax ñoom texe nañu moo tax ma ne ñi nga xam ne dañuy ragal yàlla dañuy ragal yaxsawna dañuy ragal rabbahum seen borom bil xay bi ci kump ñooñu day lahum ñeel leen maxfiratun jéggal ñooñu yàlla jéggal na leen ba pare bàkkaar yi sew sewaan yi ñuy def yëpp da leen koy baal ñeel na leen maxfiratun am njéggal wa ajrun ak pay kabirun gu màgg mu ne nag waasiroo yelu leen xawlakum seeni wax aw jaharu wala ngeen biral bii ci wax ja bum ci manti doon innahu naka yàlla day alimun mooy aji xam bi saati sudur li nekk ci dënn yi mu ne yéen a xam li ngeen di wax ak li ngeen di def bu leen neexee ngeen déyante ko wax ko ndànk ci suuf yelu ko wala sax ngeen yuuxu ko ci kaw bu mu ci mën doon yàlla xam na ko bu mu ci mënti doon rek yàlla xam na ko ndax yàlla moo xam li nekk ci dënn yi doomu aadama kay ngay toog ak ni yow ngeen sëgg di nguni du xam li ngeen di wax ngeen sëgg nguni ba siggi ree mu di leen xool du xam li ngeen di wax su leen laajul lu ngeen di ree ñu wax ko du ko xam waaye yàlla moom yaa xam da ngaa wax ca kaw yaa xam da ngaa wax ci suuf xam na ko ndax moom mooy ki xam li nekk ci dënn yi alimun bi saati sudur alaa dama ne alaa waawee yaalamu mooy ka dana xam moom yàlla man xalaqa ka bind wa huwa te moom man mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind wa huwa te moom allatifu mooy aji ñewente ji alxabiru mooy ki dañ ci kump kooku mooy yàlla mooy ki nga xam ne moo bind ki bind nag te am ak ñewenteem ci lim bind kooku moom mooy saytu lim bind moo tax dara réeru ko ci ay mbiram wa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen foofu la al arda suuf zalulan mbir muy luñ tàggat yàlla moo leen tàggatal suuf si ba ngeen mën a def lépp ci kaw suuf si ngeen mën ko cee def
bu la neexee nga ñëw tabax, bu la neexee nga jaar di daw, bu la neexee nga xàll, bu la neexee nga gas, bu la neexee nga jal lu la bu la neexee sax nga tibb yóbbu mu ne tekk rek kooku yàllaa ko tàggat. kooku tàggatum yàlla la pour ñun waaye du suñu mën-mën. kooku mooy yàlla. moo tax mu ne huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne jaala lakum moo leen defal al arda suuf si salulan mbir muy luñ tàggat. aleykum salaam wa rahmatullah. kon nag fam su dox leen fii manaakibihaa ci wàllam ya, dox leen fu leen fi neex ci wàlli suuf si, waaye wa kuulu ngeen lekk nag min risqihi ci wërsëgam wa, ngeen lekk ci wërsëg yu leen yàlla wërsëgal jaare ko ci suuf. waaye na ngeen xam day ne wan nu suuru dekkal ga ila yi jëm na ci yàlla. yàlla nag mooy ka dina dekkal jaam ñëpp nag ñu taxaw, kon nag luñ fiy def nañ ko xam de. ndeysaan mu ne a amintum foofu la ndax dana wóoluloo man fi samawaati ñi nekk ci asamaani juróom ñaar an yaxsifa ba nuural, wala boog man yàlla mi nga xam ne fii sama yi moo nekk ci asamaan an yaxsifa mu nuural. waaw kay a amintum ndax da ngeen wóolu, ndax da ngeen am confiance man yàlla mi nga xam ne fii sama yi moo nekk ci asamaan an yaxsifa muy nuural bikum ci yéen al ard ak suuf si. ndax loolu doon ngeen ci am confiance yàlla mi nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan mu boole leen rek suuf si rek pëtëxal. fa isaa ci betteel rek fekk hiya moom suuf si tamuuru muy aji yëngu, muy aji yëngatu. bu ko neexoon mu def loolu, bu ko neexoon moom yàlla mu yëngat suuf si rek yéen ñëpp ngeen ànd pëtëx. mooy yàlla gi jeex fi. a amintum ndax da ngeen wóolu man yàlla mi nga xam ne fi samaa yi moo nekk ci asamaan an yursila mu yónni aleykum ci yéen xaasiban aji xaaju, maanaam ngelawal riddi lu ànd ak xaaju. bu ko defee fa sa taalamuuna xalsis ngeen a xam su boobaa kayfa naka nadir yi la nekk sama waar. su ma neexoon ma def loon moom man yàlla su ko defee waar gi di genn waar rek, jubleen ngeen lank, gëm leen ngeen lank, ma yónni genn xaacu rek mu daal di yuuxu rek ngelaw li upp leen yéen ñëpp ngeen ànd dee, wala ngeen dee ngir tiitaange. wala xat kazzaba dëgg-dëgg weddi woon na allazina gaa yi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon fa kayfa naka kaana la nekkee nakiir yi sama mbugal. yéen da ngeen a lànk dëgër bopp, waaye am na ñu leen jiitu woon, ñooñu de ba ñu weddee woon seenu bi yonente, xoolal naka laa mujjee woon ak ñoom, naka laa leen mbugalee woon. kon nag ku fi defee jëf ju mel ni jëf joojee bi boo nga bàyyi xel ne am na lay xaar rek. alam tara xanaa gisoo ila tayri jëm ci njanaaw la nga xam ne ma ngay naaw fawqahum ci seen kaw saafaatin mbir mu ñu way sàppe. waaw doo seetlu kéemtaanu yàlla boobu. léeg-léeg nga gis njanaaw lu naaw ba ca kaw yi kaw nga gis mu tàllal ñaari mbaggam ya na fa caw ba mel ni ku taxaw ci jaww ji ak ñaari mbagg yi tàllal ko rek na caw taxaw nga di ko xool ñu mel ni ñu sàppe di julli wala ñu rang ba yàgg nga gis ñu ngëb seen mbagg yi, maanaam ñu mel ni ñu tafu seen mbagg yi wàcc. xoolal loolu. bu ko neexee mu tàllal ko léegi për-përi ko daal di yéeg, bu ko neexee mu yéeg ak moom ba ca kaw mu ne caw taxaw fa, su ko neexee mu daal di lem ay mbagam wàcc di dox. yàlla ne loolu
kenn deful leen ko, kenn mayu leen kàttan booba lool pexe mooma bañ di ko def lu dul yàlla moo tax ruq boo fi dugg rek fekk fa yàlla ki jëfam. waaw ruq boo fi dugg rek fekk fi yàlla ki jëfam bu dee am nga xel. xalaat boo fi sànni rek daj fa yàlla ki jëfam bu dee am nga xel. boo demee ci géej ga gis jën yi ni ñuy tëmbee ci biir ndox mi di génn ak kàttan gi ñu am feeg ñu ci biir ndox mi, maanaam ko jóg géej kàttan gi muy am feeg ci biir ndox mi lu dëkk ci géej rek jën yeeg gésit yi. nga xool garab ya sax ca biir ndox ma ñoom duñu mës a gis naaj te di fa dund te ña ngay naat ci biir géej ga. xeer yi ci biir kéemtaanu yàlla yi ci ne nga xam ne yàlla rek mooy kéemtaan. nga ëlbati ko waat génn gis ñi ci biti di dund jotewuñu ak dara ndox mi, xamuñu sax luy am ndox, ñu dund seen dund bu neex nekk ci seen jàmm, ñeenti tànk yeeg ñaari yeeg watatu yi yépp di dund. lu ci nekk soo ci demee ci seen monde rek jàpp ne ñoom rek kay doxal, ñoom rek la seen mbir di dox. sang yu baax yi nga war a xool foofunte yàlla war ko faa gis nag, gis gu mat sëkk nag. waaye bul yem foofu, xoolal sa bopp yow. xoolal sa bopp rombul benn jigéen rek boo xam ne ndeysaan tabaarkàlla ma nga ëmb, benn jigéen rek boo xam ne ma nga ëmb tabaarkàlla nga war a mën a xool ne yow kat bërki démb nii nga nekkee woon ci sa biiru yaay. soo ëlbatikoo ci ginnaaw geestu gis benn xale bu ndaw buñ boot nga xalaat ne jaaroon nga fii. xoolaatal gis xale bi nga xam ne mu ngi dox ak a raam nga xalaat ne jaar nga fii. xoolal xale ba ca topp nga xalaat ne jaar nga fii, nga tof leen ko noonu ba ci fii nga tollu mën sa mën-mënu bopp wala boog jàppane yaa mën sa mën-mënu bopp di doxal di defal ko dindi. nga war a xam kuy sa borom ci yow. sang yu baax yi bu dee am nañu xel yooyu noonu war nañ ci mën a xoolee suñu borom. mu indiwaat ci misaal léegi nag mi ma doon wax mooy nga xool njanaaw meeli naaw pigeon bële di naaw ba ca kaw mu ne ca wuutalal ay loxo ay laafam na fa tekk ca kaw léegi dematut wàccut. nga xam kan mooy yàlla. moo tax mu ne awalam yaraw xanaa giseeful ila tey jëm ci njanaaw la nga xam ne ma ngay naaw fawqahum ci seen kaw saafaatin mbir muy way sappe di tàllal ay mbaggam léeg-léeg nag wa yax bit na mu ngëb mbagg ya. yàlla ne maa yumsikuhunna amul lenn lu leen jàpp ba ñuy def loole ñu mën a def ila rahmaanu lu dul borom yërmande ci. gis nga fii du fi utiliser rahim, fi rahman la fi utiliser parce que ñëpp ko matale. li fii rahman la fi utiliser ndax rahman mooy borom yërmande ji yaatu ji nga xam ne ci la lépp di dundee, ci la lépp di amee xéewal. ndax wax naa la boo xoolee rahman ji nga gis ko ci picc mooma di naaw, nga xool rahman ji gis ko ci géej ga, xool rahman bi gis ko ci sa bopp, xool ko gis ko ca faswa, gis ko ca leneen, gis ko ca leneen, kooku mooy rahman. moo tax mu ne kenn jàppandiwut loola ba mu jàppandal ila rahmaanu lu dul borom bi. innahu yàlla basirun mooy aji xam bi kulli shay'in ci lépp lëf, yàlla ko xam. aman hada alladi huwa jundun, aman ndax ka nga xam ne hada kii moom lazi mooy ki nga xam ne huwa moom jundun ab lël lakum ñeel leen yansurukum moo leen di dimbale min duni rahmaani walis yàlla. ndax yeneen yi nga xam ne gis nga ko fi muy mindaafoon ci yow rek, ndax ci kooku ngay aju nag pour mu dimbaleel nga ba fi yàlla te nga gis lii ñu tudd lii lépp ne yàllaa koy def. xanaa yeewu war naa mën a am. lii nga dégg ni moom la ñu tudd lépp ak li nga teg sa bët ak li nga gisut ak li ngay xalaat ak li nga xam lépp yàlla moo koy def. nga bàyyi fi yàlla moomu nag di wut ndimbalal keneen koo xam ne ab lël la rek, wut ndimbalal keneen koo xam ne mindaafoon na comme yow ngi wut ndimbalam, bàyyi fi ndimbalal yàlla.
loolu tardel nag ndax dañoo dem ba wóolootuñu yàlla xam nañ ne am na te mu ngi fi de waaye dañ koo wóolootut waaw moo tax mu ne aman wala ka nga xam ne haza kii lasi mooy ki nga xam ne huwa moom jundun ab lël la lakum ñeel leen kooku nekk yanzurukum ndax moo leen di dimbale min duni rahman wala si yàlla bàyyi fi yàlla inil kafiruna naka yéefér yi day ñoom nekkuñu maanaam inal kafirina déet yéefér yi ñuy nekk illa fi xururin lu dul ci waru rek la ñuy nekk toujours aman hada wala ki nga xam ne lazi mooy buur bi nga xam ne yarsuqukum moo leen di wërsëgal wala kooku ngeen war a dimbali ko buur bi nga xam ne moom yarsuqukum moo leen di wërsëgal in am saka ndem jàppale nag risquhu wërsëgam bu teewoon wërsëgam nag ñu daal di taxaw dara dootu doxati kon nag ban li fi nekk lajju ñu wéy fii otuwin ci jéggi dayoo wan nu fóorin ak foñ mooy won gannaaw dëkk mooy dëddu dëkk afaman yamsi wala ndax ki nga xam ne ma ngay dox mukiban di jattu mukiban mbir muy way jatt ala wajhi ci xar kanamam di dox jatt kanam gi ci suuf ndax kooku ahda moo gën a jub am man wala ka nga xam ne yamsi ma ngay dox sawiyan di yemoo ala siratil mustaqimin ci yoon bay ay jub kocc te mooy yoonu lislaam mufassiruna yi dañ koy faram-fàcce di wax ne afaman yamsi mukiban mooy abu jahlin ak ñu mel ni moom waaw afaman ndax ka nga xam ne yamsi ma ngay dox mukiban di jatt ala waj yi ci xar kanamam ba ndax kooku ahda moo gën a jub am man wala ka nga xam ne yamsi ma ngay dox sawiyan di yemoo ala siratal mustaqimin ci yoon bi ne ca wu aman yamsi sawiyan ñu ne kooku mooy muhammad sallallahu alaihi wasallam wala abubakar wala hamza ibnu abdul muttalib du ñu yam de kii dox ci dëgg ak kii dox ci caaxaan mun noo yem ñoom ñaar tollu wuñu garaat tax bokkuñu ay jëf mu ne xol waxal ne wa moom yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne ansaakum moo leen sos mooy ki nga xam ne moo leen bind wa jaala lakum mu defal leen asama ay nopp wal absaar ak i bët wal afidata ak ab xol moo leen bind defal leen nopp yu ngeen di déggee defal leen bët yu ngeen di gisee waaye mu defal leen xol bu da ngeen ko xalaatee ak a jàppee xoolal lii yàlla defal leen lépp nag tëriwul xalilan lu tuuti waaw lu tuuti maa mooy la nga xam ne taskuroon da ngeen ko sant lu tuuti ngeen di sant yàlla sant keneen lu bari waaw lu tuuti ngeen di sant yàlla sant keneen lu bari ñu seetantal yooyu te bàyyi ko xel bàyyi fi yàlla naan bu dul woon ak sëriñ bi bu dul woon ak diw dañ bàyyi xel yooyu yàlla moo nu xéewale moo nu bind ba pare xéewalal ñu nopp yu ñuy déggee xéewalal ñu bët yu ñuy gisee xéewalal ñu xol boo xamante ne moom la ñuy xalaatee ko yëgee te xam nga luy firnde ji loolu mooy bi mu la de joxe ay nopp yooyu déggee rek am na kum joxe nopp te déggut am na kum ko xañ bi mu la joxee bët am na kum ko xañ bi mu la joxee xel mooy xalaatee am na kum ko xañ te xañ googu mu leen ko xañ taxut nag dara yëngu taxut dara soppiku ci ay mbiram taxut kenn jéppi ko moom yàlla waaw kenn jéppiwu ko moom yàlla déedéet kenn leer yow am nga problème daan dugg ak yow fu ne daan génn ak yow fu ne daan wax ak yow lu ne
xam nga yàlla mooy rey doomu aadama yi ku ci dee ku ne yàlla la rey waaye nag li kulli shay'in sababun mbir bu ci nekk yàlla da koo binde fa dafa dogal fa muy jaare mbir bu ci nekk yàlla dafa dogal fa muy jaare léeg-léeg nag nit dee yàlla jaarale ko ci loxol diw moom yàlla jaarale ko ci loxoom diw moomu dana sonn lool lu ne dana ko daj ndax lan ndax askane giñ ko askane ne moo ko rey yàlla ñaata nit lay xëy di rey te du mujjee fen ndax moom dee moom dund contraire sax mooy da koy rey ba pare ñu taxaw di ko sant moom yàlla day rey waa ji ba pare ñu taxaw war koo jullee tëral ko tiim ko daal di kàbbar ñëpp kàbbar ñu tiim ki yàlla faat xam nañ ne yàllaa ko faat ñu ne ko alhamdulillahi rabbil alamin ñu sant yàlla mi ko rey parce que mooy dundal te mooy faat mooy def lu ko neex kon ñun dara waruñu suñu digganteeg moom lu dul di ko jaam léegi nag buñ bëggee génnee suñu bopp cadre boobu nag conséquence bu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp cadre jaam ak boroomam buñ ko bëggee génne suñu bopp rek lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp moo tax xoolal xéewal yi yàlla di ñu defal lépp ñun ñu bàyyi ko fi nag di sant leneen di sant keneen ku dul yàlla moom buñ góorgóorloo ba di ko sant tuuti lay doon moo tax mu ne xalilan lu tuuti maa mooy la nga xam ne sax taskuroon da ngeen ko sant yàlla faf huwa maanaam qul waxal ne huwa yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne saraakum moo leen bind fil ardi ci suuf wattu saroon def na pangaleen ilayhi jëm ci moom yàlla moo leen bind ci suuf te ñëpp deneen ñu pang ñu delluwaat ci borom bi wa yaquluuna ñoom ña ngay waxeef ñoom yéeféer yi naan mata hadal waxdu ana kañ mu dëhël ba bi suurandu bi kañ la in kuntum dem nekk ngeen yéen jullit ñi saadiqiina di way dëgg ci li ngeen di wax bu fekkee li ngeen di wax dëgg la kañ mu yowmal xiyaam bi àddina dalee taxaw ba léegi ak ñi fi dee jaar fi yëpp ngeen taxaw rek tiim ñu naan yowmal qiyaam dana ñëw bu dee dëgg la kañamu bu dee dëgg la waaw kañ la nag wax leen kañ la ñu xam ne bi sàngam la yàlla ne yonent bi xul waxal ne loolu nag innama ilmuha nag xam-xamab loola nag xam-xamab bés penc kañ la kooku day indallahi ma ngi ci yàlla loolu ma ngi ci yàlla nag buñ la dugal ci mbir boobu waaw buñ la sës mukk ba nga wax ca domaine boobu waaw waxal ne innamal ilmu indallahi xam-xamu kañam bés penc di taxaw nag loola moom ma nga aju ci yàlla wa innama ana naka man daal nazirun waarekat laa rek maanaam kun yónni laa mubinun may waare gi aji bir kun yónni laa nasirun may aji waar mubinun waare gi aji leer nañ gi aji bir waaye ñoom bàyyi leen rek bés bu yëf yi ñëwee doon xam ne mbir mi soriwut de fa la maaraaw buñ ko gisee sulfatan muy aji jege moom yow moom safara si at daal di ñaaw wujuhul lazina xar-karami gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu nag waaw xam nga nit moom noonu la ko yàlla bindee day wax rek ci wax rek la nit dëkk wax rek saa yoo xëyee suba ba ngoon jot yaa ngi wax ba ngoon wax ba tëdd jot boo xëyete yaa ngi waxati seetlu li ma wax rek nit day wax rek bu waxut ci lii rek mi ngi ci lee di wax waaw seen lépp wax la ñaar ñoo gis ñu toog ñu ne ña ngay wax ñett ñoo gis ñu ànd ña ngay wax mbooloo mu toog ña ngay wax rek ci loolu la ñu yàlla bind wax rek nii ñu toogee nii sax dañuy wax ci loolu la ñu yàlla bind wax rek léegi nag ñaari mbir moo am mooy nga wax lu baax wala nga wax safaan ba mais wax moom faw mu am wax rek
looloo tax nag saay-saay yi wax safaan bi dañuy wax ba na yonent bi waaw bu dee li ngeen di wax dëgg la bés boobu kañ la xanaa du ñëw na ñëw léegi gis nga da ngay wax ba dugal sa bopp faf ngay wax ba dugal sa bopp te am na fii ci réew mi bëri na fi koo xamante ne fa mu dugg dañ koo tëj kaso wala dañ koo alamaan wala dañ koo baax dara warulu ko du làmmiñ wi wax lay ndeysaan bëri na ko wax ban tëj ko bëri na ko wax bal alamaan ko bëri na ko wax ba ñu doon ànd ak moom bako ndaxul làmmiñam moo tax buñ ciy génnee nañuy génnee lu rafet dañuy wax lu rafet waaye wax bay yeew sa bopp waaw wolof nee na waxkat dana wax ba làmb toogu kaayam ne bii moomuma ko waxin la te xam nga wax sax dafa ñaaw rafetul soo ko weddee rek da ngay bett kuy wax rek nga foto ko sa bettee kuy wax nga foto ko rek génne foto bi xool ko foto bu ñaaw lay doon góor gi daa dugg ci oto bi mi ngi dend ak nag asi soxna topp wax ji nag di wax rek di wax ba pooj bi di xasan mu dugal loxoom ngir xasan pooj bi daj pooju ndaw sim dende di wokk rek kooku yaakaar ne fa am lu mu koy wante bañ nit ñi gis ko kooku wiiri fu ne mu xool ba yàgg mu ne ko papa yaa ngi may wokk rek lan la lu xew mu ne ko doom li tax neexut maa defoon sama bos lay wokk moo tax neexut fii xasan moom fii ak tegoo ci sa loxo wokk ko moo tax xasan kenn mënu koo defal nit ku ci ne yaa ko mën a defal sa bopp kenn nag mënu koo defal nit ku la wokkal rek mu ëpp wala mu manqué waaw soit mu wokk fu nga xam ne bëggoon mu wokk fa wala mu wokk fi nga bëgg mu wokk fa wokk ba ëpp wala du ni nga ko bëgg mu raayee du ko matee moo tax dafa bokk ci yi nga xam ne nit rek moo ko mën a defal bopp dégg nga daa bokk ci yi nga xam ne nit rek moo ko mën a defal bopp waaw wokk nit a ko mën a defal boppam yërndu nit a ko mën a defal boppam yërndu nit ñi di seetaan dara ngay yërndu xaw yaa yërndul sa bopp rek door a mën a gis li nga bëgg moom buñ la yëkkati nan la yëkkati waaye yaa yërndul sa bopp yooyu ay daruraat la yoo xam ne nit a koy defal boppam moo tax mu ne fan la maa raawu buñ ko gisee sul fatan muy aji jege si at daal di ñaaw wujuhul lazina kanami gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi woon waqiila te waxeef ne hada lazi lii mooy li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taddaxuna di woote bii ci moom ñu ne leen lii ngeen doon wax naan kañ la ñëw na de lii ngeen doon woote di ko xaar naan kañ mu bés penc léegi nekk ñëw na nekk tey mi ngi nii jege na nag ngeen jàkkaarloog moom xul mu ne xul waxal ne araaytum ndax duma leen solo moom yonent bi yàlla nee na ko waxal yow yonent bi ne ndax duma leen solo duma leen xamal ne in ahlakani allahu bu ma yàlla alagoon man bu yàlla ñëwoon di ma alak man yonent bi wa man mahi ak ñi ànd ak man te mooy jullit ñi aw rahimana wala mu yërëm faman yu jiiru ana kan mooy xettali kon alkaafiruna yéeféer yi kan mooy xettali kon yéeféer yi xam naa waaw am na koo xam ne gaañ bu ngeen àndee dem dikk ñu di ko dóor yow moom yow nga summee ko rek taxaw te xam ne yow doo mucc am déet waaw summee ko rek taxaw te xam ne doo mucc am na koo xam ne buñ ko dee mbugal yow doo mucc
ba ñuy nekk ca daara ja doxooba kër maam soose di jàng daa am bés nag dafa amoon benn setterne mooy benn mbalk moo xam ne dafa nekk ci suufu garab yi ñetti garab a ko séq garab yi niima day sedd guy ba mel ni glace léegi nag góor gi daan tere ku ci naan dañuy bàyyi ba bëccëg ñu doon koo ubbi suñ ko ubbee ku ci nekk ñu duyal la sandaa jigéen ñeeg daara yi ñëpp ku ci nekk duy après ñu tëjaat ko ba subaati ndax dañuy bañ ñu yàq ko nu dem tool nag mu tàng lool tàngoor bi metti lool ñu ñibbisi bi ñu ñibbisee nag ci tàngooru metti yu digg bëccëg gi ñu waxtaan nun dong yépp mag ak gone ñëpp ne waaye na leen naan ci kii bi ci secteur nag bi na leen ci naan rek ñu dem ubbi ko ñëpp daal di naan nag waaye biñ naanee ba pare rek am ci koo xam ne moom naanoon na sax de ni ñëpp rek mu doo dem kalaame ju ñeeg maam soose booba kalaame lañ daan wax maa ngi lay kalaame ji maa ngi lay boole ji mu daan dem nag boole ñëw góor gi nag góor gi daal di woo ñëpp nag ñu ñëw boobu jamono yooyu soose kan rahmatullahi alayhi moo nekkoon magam daara ji maanaam moo ñu doon jàngal moo ñu yore woon alxuraan di ñu jàngal boobu rek góor gi daal di ne ana soose kan mu ne maa ngi nii mu ne sëggal gaa yi commencé yuuxoo maam baal ñu maam baal ñu parce que xam nañ ne bu ñuy dóor soose kan rek kenn du mucc moom waaw buñ ko dóoree kenn du mucc ndax moom moo ñu yor di ñu jàngal waaw mooy njiit li moo ñu yor di ñu jàngal moom moo ñuy dóor moo ñuy jubbanti kooku kay bu ñëkkee ci moom buñ ko dóoree kenn dootul muccati waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ne bu ma yàlla namoon a mbugal mu ne bu ko yàlla namoon a mbugal moom ak jullit ñi kon yéeféeri ñoom fu ñu muccee ndax dana am ku mën a taxawal kon xeetal leen muccal leen déedéet mënul am tene moo tax mu ne in ahlakaniya ndem namoon na maa alak allahu yàlla waman mahiya ak ki ànd ak man ñi ànd ak man te mooy jullit ñi aw rahimana wala mu boole ñu yërëm kon su boobaa fa man yujiru ana kan mooy xettali kan mooy musal alkaafirina yéeféer yi min azabin alim ci mbugal may aji metti jenga loo teg kon waxal ne huwa kooku arrahmaanu mooy yàlla ñun dey aman naa gëm nañu bii ci moom ñu jullit ñi ñu dey gëm nañ ko waala yi te ci moom it nag tawakkal naa la ñuy sukkandiku waaw ci moom it la ñuy sukkandiku ci moom la ñuy wakkillu fa sa taalamuuna xalsees naa xam nag ëllëg yawmal qiyaam man huwa ana kanamu nga xam ne fi dalalin moo nekk ci réer mubinin gi aji bir man ana kan huwa moom fii dalalin moo nekk ci réer mubinin gi aji bir loolu ëllëg yawmal qiyaam lañ koy xam mooy rendiw ba kul waxal ne ara aytum ndax duma leen solo in asbaha bu xëyoon rek mujje in asbaha bu mujje woon maaukum seen ndox mi xawran di ngiis ndox mu neex mi ngeen di naan di ko dundee soxla ko lool nit mën naa muñ lu ne ba mu des ndox kenn mënu koo muñ nit mën naa toog ñaari fan ñetti fan du lekk waaye toog ñaari fan ñetti fan naanuloo beneen mbir daal taxaw nag gaañi yàlla ne ndox moomu nag su ma xëyoon rek ñi sal ko faman yaatikum ana kan moo leen di indil bi maa in ci ndox mainin may aji daw man ngeen di jëlee meneen ndox mu neex moo xam ne mi ngi daw ngeen di ko naan keneen kan moo leen koy mën a indil yooyu jëfi yàlla la saar bi foofu la yem
wonati waaw kay iza ulqu ndem sànneef na fiha ci safara sami'u dal di dégg laa ñal safara sa maanaam buñ leen sànnee ñoom yéeféri iza ulqu dem sànneef na leen fiha ci safara sa sami'u déggeef laa ñal safara sa shahiqan muy aji xiiru wayete moom safara sa jamono yi muy xiiru tafuuru ma ngay jër-jëri de takkaadu xaw tuuti rek te may su muy xotteeku moom safara sa minal xay si ngir mer kullama ulqiya saa yoo xam ne sànneef na fiihaa ca safara sa fawjun mbooloo fawjun ak maas saxalahum laaj leen xasanatuhaa aji wattoom ja moom safara te mooy Malik alim yaatikum ne ndax dikkeewu leen woon nasirun ab yonente xaalu ñu tontu ne balaa kay qad jaana dikkaloon nañu nasirun aji waar tey waaye fa kasabnaahaa nu weddi ko wa qul naa te wax ne maa nasalallahu wàccewut yàlla min shay'in ci dara in antum déet yéen kay illa fi dalalin loolu da ngeen nekk ci ak réer kabir ngaa ji mag de yonente baa leen wax loolu ñu konte di nettalil Malik naan waxaalu ñu nga naan law kunna suñu nekkoon nasma'u du dégg aw naqil wala ñuy xelu kon day maa kunna duñ bokk min ashaabi sahiri ci waa mbugalam safara fatarafu ñu nangu rek bisan bihim ci seen bakkaar fasuqan ate alageef leen li ashaabi sahiri bañ bokk ci waa sahir waa mbugalam sahir ina la seen nag gaa yi nga xam ne yaxsawna dañuy ragal rabbahum seen borom bil xay bi ci lu faddu bil xay bi ci kumpa ñoo ndee lahum ñeen leen maxfiratun njéggal waajun ak pay kabir ngaa ji màgg de loo teg kon nag wasiru nee na yelu leen xawlakum seeni wax aw ijaaru wala ngeen biral bii ca wax ja innahu yàlla day alimun mooy aji xam bi saati su dana nekk ci dana ala waawey ala damane yàlla mu mooy ka dana xam maanaam ka dana xam man mooy ka nga xam ne xalaqa bind na wa woote moom latif mooy aji ñëwente ci xabiru mooy aji dañ ci kumpu de dara réeru ko ci li ngeen di def ak li ngeen di wax wa kooku nekk allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñen leen al arda suuf si salulan muy mbir muy luñ tàggat kon nag fam suu dox leen fii manaakibihaa ci wàllam ya wa kuulu da ngeen lekk min risqi ci wërsëgam moom yàlla wa ilay maanaam wat nusuuru te def na dekkal leen ilay jëm ci yàlla yéen ñëpp amintum ndax da ngeen wóolu man yàlla mi nga xam ne fii sama mi ngi ci asamaan an yaxsifa mu nuural bikum ci yéen al ard ak suuf si fa isaa ci mbetteel rek hiya moom suuf si tamuru muy aji yëngu de am amintum wala da ngeen ni wóolu man yàlla mi nga xam ne fii sama yi mu ngi ci asamaan an yusula mu yónni aleykum ci seen kaw xaasiban ngelawal riddi le aji xaaju fa sa taalamuuna xalsees ngeen a xam kan kayfa naka nakiiri lan mujjug sama waar de wala xat kasaba dëgg-dëgg weddi woon na allasina gaa yi nga xam ne min xam ne ñoo leen jiitu woon fa kayfa naka kaala la nekkee nakiiri sama mbugal xoolal na ma leen mbugalee ñoom awalam yaraw xanaa gisee fut xoolee fut xamut ila tayri jëm ci njanaaw fawqahum ba nga xam ne ma ngay naaw ci seen kaw saa paatin mbir mu way sàppe wa yax bit na te muy ngëbu maa yumsikuhum na déet di leen téye ba loolu lépp ñu mën koy man ila rahmaanu loolu yàlla mi borom yërmande ju mag ji innahu yàlla ali basirun mooy aji xam bi kulli shay'in ci lépp lëf de aman wala ka nga xam ne hada ana ka nga xam ne hada kii alazi mooy ki nga xam ne wa moom jundun ab lël la ndax koo lakkum ñeen leen ndax kooku yansurukum moo leen dimbale min duni rahmaani walis yàlla de inil kaafirina naka yéeféer yi maanaam déet yéeféer yi ñuy nekk illaa fi quruun loolu ci gooru de amman wala ka nga xam ne hada moom lazi mooy ki nga xam ne yarsuqukum moo leen wërsëgal in am saka ndem jàpp na risqu wërsëgam wa bal li fi nekk la ju ngeen wéy fii oto win ci jéggi dayo war nu fóori ak foñ amman ndax ka nga xam ne yam si ma ngay dox mu ki ban di jett ala wat yi ci xar kanamam kooka ndax ax daa moo gën a jub man ca ka nga xam ne yam si ma ngay dox sawiyan di yemoo ala siratin ci yoon ba mustaqimin bi na kucc
qul waxal ne wa yàlla alazi mooy buur bi nga xam ne ansaakum moo leen sos jaala mu def lakum ñeel leen asama nopp yi ngeen di déggee wala absaara ak bët yi ngeen di gisee wala afidata ak ab xol xalilan lu tuuti nag maa mooy la nga xam ne taskuru na ngeen ko sant yàlla de qul waxal ne wa yàlla alazi mooy buur bi nga xam ne zaraakum moo leen bind fil ardi ci suuf wa tusaruna te def na pang leen ilay jëm ci moom de wa yaquluuna ña ngay wax nag ñoom yéeféere naan mata hada alwaadu ana kañu mu randiw boobu ngeen di wax in kuntum nekk ngeen saadiqin di way dëggu de yàlla na yonent bi qul waxal ne innama al ilmu na nga xam-xamam loola rek indallahi ma ngi ci yàlla wa innama ana naka man day nasirun aji waar laa rek mu biirun gaa yi biir jig waare falammaa raawu buñ ko gisee rek sulfatan muy aji jege moom yawmal qiyaama ki mbiram si at daal di ñaaw wujuuhul lazina xar kanami gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu day waxiila te waxeef ne haza lazi lii mooy li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tad'uuna di woote bii ci loola li ngeen doon xaar di ko yàkkamti naan kañe muy ñëw na nekk qul waxal ne araaytum ndax duma leen solo in ahlakaniya ndem namoon na ma alak allahu yàlla wa man mahiya ak julit ñi ànd ak man aw rahimana wala mu yërëm ñu fa man yujiru ana kuy musal kon alkaafiriina yéeféeri min azabin ci mbugal alin may aji métti de qul waxal ne huwa yàlla arrahmaanu mooy buur bi nga xam ne ñun day amanaa gëm nañu bihi ci moom waali te ci moom it day tawakkal naa la ñu sukkandiku kon nag fa sa ta'lamuuna xalsees naa xam ëllëg yawmal qiyaam man ana kan woo moom fi dalaali moo nekk ci réer moo binu gaa ji biir de qul waxal ne araaytum ndax duma leen solo in asbaa bu mujjoon maawukum seen ndox mi xawran di ñiis fa man yaatikum ana kan moo leen di andil bi maa in ci ndox ma in maa ji daw de sadaqallahu azim wa baraka rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa rasiquna umurna min as-sa'idin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim mel ni waxtu bi far na jot foofu xam naa dañuy taxaw foofu rek incha allah bu ëllëgee ñu ñëw mën a dugg ci sóoratu nuun wal xalam ak li nga xamante ne mooy ay mbiram kon yal nañu yàlla defal dégg ak topp bu ñu toppee yal nañu yàlla nangul su ko nangoo yal na ko ful bu ko fulee yal na ko dottiwaat ci suñu kaw ñu jëriñoo ko àddina jëriñoo ko àllaaxira yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla sàmm njaboot yi yal na yàlla sàmm mboolem jullit yal nañu yàlla nangul suñuy koor yal na yàlla nangul suñuy jaamu yàlla yal na yàlla nangul suñuy ñaan yal na yàlla saafara jàngoroy poos yi yal na yàlla saafara jàngoroy poset yi yal nañu yàlla xiir ci boppam buñ ko jaamoo yal na ko nangu yal nañu yàlla defal fan wu gudd defal ñu wér ci yaram defal ñu wér ci xel defal ñu wérle defal ñu mujj gu rafet defal ñu faatu gu yomb ak njëggalam yawmal qiyaam bi jaahi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin al-fatih ma ughliqa والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم وبجاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبحرمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين